alors léegi dañuy waxtaanee revenu annuel ay revenu annuel Facebook comme ñu ko ñu bëri xamee Facebook ñu ngi ko lancé le 4 février 2004 ci Harvard ki ko lancé mooy Mark Zuckerberg ak ñeenti xaritam yi di Eduardo, Andrew, Justin ak Chris. ñoom ñoo lancé Facebook donc le février 2004 ci université bi di Harvard mais boo xoolee depuis 2004 ba 2009 waaw ba 2009 presque defuñu xaalis bu bëri parce que 2009 comme ni ngeen koy gisee ci diagramme bi may wane à gauche donc 2009 par exemple seen revenu annuel mu ngi woon toll ci $777 mooy li nga xamante ne franchement bëriwul $777 boo xoolee ci ay booru 300,000 350,000 yooyu noonu lay doon mais boo xoolee tey ñu ngi ci $70,69 milliards ci ay revenu donc mooy lu tàggu te comme ni ñu ko waxee sànq ci début bi seen revenu yi 99% wu seen revenu mu ngi jóge ci marketing mooy maanaam ci ad ci ay publicité donc 1% bi donc boo xoolee ay am nañ hardware tuuti donc lu ñuy liggéey ci ay hardware ay appareils yi nga xamante ne dañ koy publier comme appareils yi ngeen di gis fii nii à gauche mais quand même loolu nekkul ay revenu yoo xamante ne franchement c'est conséquent pour Facebook donc seen business model bi en quelque sorte de façon générale comme ni ñu ko waxee sànq ci ay publicité la. léegi ñu waxtaanee problème yi nga xamante ne Facebook mu ngi koy rencontrer. premièrement d'abord ci problème technique Facebook même bu nekkee ñu ngi yore données yu bëri yoo xamante ne ay données yu nit ñi la genre ay information comme ni ñu ko waxee sànq information nga xamante ne da leen di permettre ñu xam nit ñi la ñu bëgg nit ñi la li nga xamante ne bëgguñu ko pour que ñu mën a wuti ñi nit ñi exactement fu ñu nekk parfois dañuy def ay erreurs ci seen i calcul maanaam par exemple mën neen bu nekkee benn jigéen par exemple mu ngi nekk enceinte mën na ñoom dañuy xam ni nit mu ngi enceinte parce que day publier ay photos fu mu nekkee enceinte wala boog day dégg nit ñi dañuy gis algorithme bi day gis ne nit ñi di ko féliciter ak yu mel noonu wala di ko encourager mën nañ commencer di envoyer nit ki ay information ay publicité ci wàllum ay produits yu bébé wala ci ay produits yoo xamante ne produits yu jigéen bi nga xamante ne mu ngi toll ci en état de grossesse mais jigéen bi day dem ba mu romb état de grossesse ba mu am ay doom ba mu doom bi saa yegg si parfois ci yenn âge yi waaye algorithme Facebook mu ngi continuer toujours di lancer ay information yoo xamante ne jigéen bu nekk enceinte moom moo ko soxla donc amoon nañ sax scandale bu mel noonu ay nit yoo xamante ne dañ leen critiquer ci lu mel noonu ak aussi am na aussi yeneen critiques yoo xamante ne Facebook jot na ko ay critiques yoo xamante dañoo ne dañuy discriminer en quelque sorte wala boog dañuy encourager discrimination parce que dañuy regrouper ay nit aussi en fonction de seen genre wala en fonction de seen religion wala en fonction de seen couleur de peau donc wala en fonction de seen culture donc algorithme day regrouper nit ñu mel noonu comme ça aussi mën nañ xam exactement toujours c'est dans le domaine du marketing et toujours dañuy xam exactement ñii soxla nañ lii ñii soxla nañ lii ñii soxla nañ lii donc voilà donc critique yooyu noonu jot nañ ko mais teewul quand même Facebook il arrive toujours à s'en sortir mais boo xoolee problème bu rëy bi nga xamante ne Facebook am na ko bokkut ak problème yi nga xamante ne wax nañ ko fii léegi yëpp problème bu rëy bu Facebook am moom mooy ñoom seen propre plan yi nga xamante ne dañ ko lancé pour 2019 bi mooy maanaam li nga xamante ne dañ koy tuddee delete all mooy maanaam dañuy supprimer tout waaye donc plan boobu noonu boo xoolee day permettre selon Facebook option boobu day permettre ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay utilisateur Facebook ñu mën a supprimer seeni information yëpp te ñu supprimer ko de façon définitive c'est-à-dire boo yoree ay photo wala boo yoree ay publication mën ngeen leen supprimer de telle sorte que du nekkati ci base de données yu Facebook te bu nekkee produit yu nekkuñu bu nekkee sa yow say aimé say message wala say commentaire nekkuñu ci base de données Facebook algorithme yi du xam ultérieurement yow tu es intéressé par quoi lan nga bëgg lan nga bañ pour que ñu mën la lancer ay publicité yi nga xamante ne day correspondre ak li nga xamante ne moom mooy li nga bëgg te ñoom loolu la ñu bëgg toujours bu ñu la envoyer produit mu nekk ay produits yoo xamante ne
mën nga ko jënd parce que loolu day permettre businessman bi mën a def xaalis mais day permettre ñoom aussi ñu mën a gagner xaalis. donc loolu bokk na ci problème bi nga xamante ne Facebook am na ko. beneen problème bi Facebook am aussi moom mooy ay état yu mel ni état européen yi dañu commencé jël ay mesures parce que dañu jàpp ni seen jeunes yi ñu ngi commencé di nekk addict ci social media maanaam dañu daa dem ba commencé nekk ci lu mel ni alcool wala lu mel ni cigarette ci ñoom donc commencé nañ jël ay mesures yi nga xamante ne limiter utilisation wu social media moom mooy réseaux sociaux. yooyu yëpp mënul daaneel Facebook parce que par exemple mesure dañ ko jël 2019 mais 2019 comme ni ngeen ko gisee ci diagramme bi 2019 ci boppam dañoo def 70 2019 dañoo jógee je pense de 55 milliards de dollars dem ba 70 milliards de dollars ci benn année entre 55 milliards ba 70,69 milliards de dollars donc yooyu noonu daa mel ni mesure yooyu noonu mun leen daaneel parce que seen problème bi nga xamante moom mooy delete all bi nga xamante day permettre seeni utilisateurs ñu mën a supprimer seeni données ci Facebook trouvé na ko mesure parce que bu ñu ko trouvé woon mesure en fait dañ doon daanu ñu woon jógee 55 milliards de dollars en 2018 dem ci 70 milliards de dollars en 2019 donc parce que comme ni ñu ko expliqué sànq seeni business model yëpp fa la basé wu. li ñu utiliser pour balayer la route à ça moom mooy li ñuy tuddee les stories xam ngeen stories moom ci WhatsApp kese la nekkoon mais bu Facebook jëndee WhatsApp je pense plus de 19 milliards de dollars donc ci la ñu utiliser seeni stories si seen yeneen application donc léegi mën nañ fekk stories ci Instagram dañuy fekk stories ci Facebook dañuy fekk stories ci Messenger donc Facebook daa utiliser loolu noonu pour lancer ay publicité wu seeni clientèle donc moom moo tax ba boo leen xoolee comme ni ngeen ko gisee ci Instagram bi en 55,6 milliards de dollars lañ nekkoon en 2018 en 2019 ñu nekk ci 70 milliards de dollars donc seen income total donc moom moo tax ba franchement sonalu leen loolu yëpp quoi en quelque sorte sonalu leen sax mën nañ ko wax parce que loolu poussé pour yi léegi lu ñuy waxtaanee mooy ñun nan lañ mën a utiliser Facebook pour que ñu mën a agrandir suñuy société système bi nga xamante ne Facebook mu ngi koy utiliser ñëpp mën nañ ko utiliser en quelque sorte groupe Facebook yi groupe WhatsApp yi et cetera donc ñëpp mën nañ utiliser le même système que Facebook ñu mën a lancer marketing. donc un petit mot balaa ngi dem dañu leen bëggoon wax ni normalement série d'épisodes bu ñu defoon ci Facebook bi normalement fi la waroon yem première partie ak deuxième partie la ñu amoon pour mu yem fa mais un ami a proposé pour que ñu daal di su nekkee c'est possible ñu daal di mën a joxe les dangers de Facebook nan la ñuy def pour ñu moytandiku danger yooyu noonu donc def na recherche approfondie sur ça. Donc préparez nañ benn épisode inchallah épisode prochain ça sera troisième et dernier épisode sur les séries qu'on a proposé à Facebook. Deuxième chose bu ñu leen bëggoon wax mooy que ni am na ay spectateurs yoo xamante ne du ñu dégg wolof donc dañoo proposer pour que ñu daal di dawal série yi en français donc lu ñuy def mooy que ni dañuy defar beneen chaîne bi nga xamante ne c'est dédié tout simplement donc en français épisode yu ñuy dawal en wolof. dañ koy dawal aussi en français ñu daal di koy dugal ci chaîne boobu noonu bu nekkee dégg ngeen français mën ngeen dem boobu noonu pour approfondir ces informations yi. Troisième chose bu ñu leen bëggoon wax mooy c'est l'annonce de la série qui vient après cette série qui est au Facebook donc série bi ci topp mooy sur les traces du coronavirus donc dañuy dem ci historique coronavirus fan la commencé lan moo ko indi yan ravage la def fu mu jógee de la Chine jusqu'aux États-Unis ici. donc dañ leen di defaral ay série d'épisodes yoo xamante ne dañuy dugg ci biir chercher des informations approfondies ci coronavirus bi ñu daal leen koy jox xam naa lu mën a doon peut-être tous les jours parce que fii ñun cours yi ñu ngi ko continuer normalement donc démb ci boppam amoon naa benn examen comment dirais-je on appelle ça assignment programme assignment bi nga waroon def donc moom moo waral du ñu mën a def peut-être tous les jours ñu daal di proposer benn épisode mais au moins benn épisode chaque 2 jours dañ leen koy proposer inchallah donc dañuy def des recherches approfondies sur coronavirus ñu daal leen koy jox. boo leen abonné wul woon abonné wu leen ngeen activer seen cloche de notification ñu ànd ak yéen aussi ci série bi nga xamante ne moom la ñu jagleel coronavirus donc ñu gisee ci prochain épisode bi merci.